ci yow topp la su ko defee nit ñi dañuy jékki-jékki gis jeunes yooyu génn ci mbedd mi ay xale yu góor ak jigéen génn ci mbedd mi di fëgg seen dënd ne ñun ñooy topp diw wala ñun ñoo gëm diw wala ñun ñooy ànd ak diw léegi ay xale yu ndaw yu am cawarte am dynamisme di dem ak a dikk di takk photo diw wala di tiitaroo diw kan ngeen gëm ñu ne diw lañ gëm moom la ñuy àndal diw mooy suñu nangam léegi kooka dañuy jékki-jékki ci biir société bi lan lay jur ñu ne waa ji am na mbooloo de ay jeune ko topp am na ay ndaw yu ko topp nañ ko bàyyi xel kooku dañ koy sóoraale ci biir société bi lu ñuy defati dañ koy bàyyi xel parce que ay ndaw a ko wër ay jeune a ko wër am na force boo xam ne jox na ko légitimité jox na ko i'tiraaf mubashara waaleykum salaam léegi loolu mooy li ñuy dund tey suñu société mooy ay nit ay nekk ci ay ruq waaleykum salaam ay nit ñooy nekk ci ay ruq jël ay xale yu ndaw ay góor ak jigéen dugal leen ci ruq di leen endoctriner di leen jàngal am gëmloo leen seen bopp duñ gëmloo xale yi seen bopp de duñ gëmloo xale yi seen réew duñ gëmloo xale yi seen diine mais dañuy jël xale yi gëmloo leen seen bopp bu leen ndaw yi gëmee ba dof ci ñoom da ngay jékki-jékki ci mbedd bi gis ay mbooloo groupe góor ak jigéen ay jeunes génn di féetale seen bopp ci benn waay léegi waa yooyu day am légitimité ci biir société bi nguur da koy bàyyi xel kuréel yi fi nekk ci terrain bi yëpp dañ koy bàyyi xel lan moo tax mooy dafa am mbooloo jeunes yi ko gëm topp ko wër ko loolu daf koy jox doole daf koy jox force daf koy jox légitimité dans la société loolu mooy li ñuy dund tey loolu moo tax ndaw yi kenn waru leen seetaan ñuy dem borom xam-xamu an-nafsaniyun muy psychologue dañuy wax ne marhalatu shabab hiya axtarul marahil fi lxayaati mooy étape bi gën a dangereux ci wàllu dund lan moo tax mooy xale bi dafay yor al quwwal jasadiyya bi mu wax sax mooy day yor force physique yor quwwa aqliya yor force mentale léegi ñaar yooyu bu dajee ci nit il faut ñu canaliser ko il faut ñu orienter ko ci yoonu baax sinon day utiliser ñaari force yooyu foo xam ne baaxul su ko defee mu perdre adunaam perdre alaxira du jëriñoo boppam ci aduna mais du jëriñoo boppam ci alaxira loolu moo tax ndaw dañ koy orienter ci li nga xam ne mooy l'islam orientation bu baax